أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu àndal ci seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi balu ñëpp xaq di baal ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte ñëwaat ak yéen ci jàngat suñ jàngat bi nag ñu ngi koy jëmale ci wàllu yéene ak njariñam ak soloom ci lislaam. xam ngeen ne xam nañ yéene ak dayoom ba dañ daan wax sax dañ daan wax ne yéene moo ëpp fay jëf nga xam ne kon léegi jëf lu mu rëy rëy ak lu mu sell sell te yéene ja ko lal sellul pay ga du demee noonu, waaye bu ko yéene ja ko lal sellee rek tabaarakallaahu fay ga mën a duun. ñu ciy ànd ak benn xadis boo xam ne ñu ngi koy jëlee ci Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. nasul xadis bi mooy lii: innama al amalu binniyat wa innama li kulli mri'in ma nawaa fa man kaanat hijratuhu ila llahi wa rasulih fa hijratuhu ila llahi wa rasulih wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi muttafaqun alayhi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi mi ngi ciy jàngale ci wàllu yéene ak soloom ak ni muy yóbbaalee jëf. moo tax mu ne jëf yépp mi ngi aju ci yéene ji, te bépp aji jëf bala ngay jëf war ngaa càmbar sa yéene ba xam sell na. bu sellee nga soog a jëf, bu sellul nag nga xool nan ngay defaree sa yéene ba mu sell tabaarakallaahu mën a am yaakaar ci jëf ja nangu. ndax kat jëf lu mu rëy rëy bu yéene ji sellul moog neen rekk yam. waaye itam jëf lu mu tuuti tuuti bu yéene ja sellee mën nga ci am pay goo xam ne sax day kawe sa njortu, mën nga ci am pay goo xam ne dalay bett. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di ciy joxe misaal ci lu rëy rëy muy di gàddaay jóge ci dëkk dem ca dëkk ngir rawale sa diine, ngir rawale sa pas-pas. xëy na dëkk bi nga nekk mayuñ la nga dund sa diine, dañ lay bund xataal, booy julli ñu lay gàllankoor, booy jàng alquran ñu lay gàllankoor, booy jàngale ñu lay gàllankoor. nga bëgg a dem ci beneen dëkk boo xam ne environnement bi dina nekk environnement bu propice pour nga mën a jaamu yàlla. xam ngeen ne loolu lu rëy la, ndax yonent yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ne wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathira wa saa. wax ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulih thumma yudrikuhu l mawtu faqad waqaa ajruhu ala allah. képp ku génn sa kër bàyyi koo dëkk ci dem ci beneen dëkk ngir ne dëkk ba nga bàyyi koo dañ lay xatal ci wàllu diine, nga bëgg a dem ci beneen dëkk boo xam ne dinañ la yaatal ci sa wàllu diine, yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa la fay gu yaatu. waaye itam wax ne même soo doon gàddaay yàlla moom sa bakkan ci yoon wi, yàlla dina la fay tuyaabay la nga doon wuti donte sax amoo ko. mu doon loo xam ne tuyaaba jën cay séentu li muy rëy rëy nag, li muy rëy rëy lépp na fekk yéene ja ko lal nekk yéene gu sell, waaye bu sellul rek tabaarakallaahu doo ci am tuyaaba. yonent bi salaam daal ne képp koo xam ne da ngay gàddaay te lii sa yéene mooy rawale sa diine, nee na su boobaa yàlla dina la fay tuyaabay kuy gàddaay ngir rawale diineem. waaye nee na kiy gàddaay fekk day tuddoo diine waaye pas-pasam mooy wuti alal, commerce, wala wuti jigéen, ndax am na ndaw sum bëgg fekk fa muy gàddaayee la nekk. yow yaa ngi nekk Jurbel nga ne naa dem Dakar pour dund sama diine, fekk dafa am ndaw soo xam ne sa xol nekk na ci bëgg nga ko rek moom ngay wuti Dakar. ñu ne su boobaa nag wax dëgg yàlla gàddaay googu yoonu yàlla nekku ci, moom daal dañ lay bàyyeek ndaw sax, boo ko amee sa chance la, boo ko amul benn tuyaaba nekku ci. dañ lay bàyyeek alal ja, boo ko amee sa chance la, boo ko amul yoonu yàlla nekku ci. waaye nag am nañu ne su fekkee nag ñaari yëpp la tax a jóg, maanaam da ngay gàddaay te fekk effectivement rawale sa diine moo la tax a jóg, waaye nag en même temps yaa ngi ciy wutaale ndaw si. effectivement rawale sa diine moo la tax a jóg, mais en même temps yaa ngi ciy wutaale alal. ñu ne ba léegi loolu yàlla dina la fay payu koo xam ne da doon gàddaay ngir rawale diine. moo tax daal
pas-pas ak yéene lu am solo la moo tax ñu naan les actions ne valent que selon les intentions et à chacun selon son intention. Celui qui a émigré pour Allah et son messager, son émigration est pour Allah et son messager. Par contre, celui qui a émigré pour obtenir un bien de ce monde ou pour épouser une femme, son émigration est pour ce qu'il convoitait. kon la nga yéene rek moom la yàlla subhanahu wa taala di fay. amoon na koo xam ne benn ci ñi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokkoon bi ñuy gàddaay bàyyi ko Màkka di dem Médine moom mi ngi ànd ak délégation bi di gàddaay fekk rawale diineem taxu koo jóg waaye dafa am ndaw sumu bëggoon ndaw su nekkoon ci xolam mu bëgg koo takk te muy yëg ne ma nga Madina muy raaxaloo di mbubboo diine di wane ne diine rawale diine moo tax mu jógee Màkka dem Madina fekk en réalité ndaw si mu bëgg moo nekk Madina ñu koy wax Ummu Qays moo tax léeg-léeg dañuy gis koo xam ne sax day gàddaay te diine taxu koo jóg ñu ko tuddee muhaajiru Ummu Qays parce que waa jooju nga xam ne moo doon gàddaay te fekk rawale diineem taxu koo jóg mais Ummu Qays moo ko tax a jóg nga xam ne kon bu amee Ummu Qays chance am la mais bu ko amul nag amul benn tuyaaba bu ko cay fekk kon mbokk yi nañuy sellal yéene yi ci wàllu jëf toujours dama koy faral di wax ne jëf ak yéene ni mel mooy wagon ak locomotive. xam ngeen ne train bii daw saxaar gi locomotive bi muy bopp saxaar gi mooy daw waaye ay wagon kase munta daw moo ne da nga gis bopp saxaar kase di daw de mais wagon kase di daw doo ko mas a gis waaw kon nag bopp saxaar mooy yéene kon yéene su àndut ak jëf yàlla dina la ci fay mais jëf ju àndut ak yéene yàlla subhanahu wa taala du ci fay kenn kon ki yéenee aji màkka waaye amul wér-gu-yaram wala alal jum aji màkka waaye yéene na ko ci xolam rek yàlla da koy fay comme si moom aj na màkka ki yéene joxe azaka waaye nag amul lu mu ko joxee waaye bëgg na ko ci xolam yéene ne bu ko amoon dina ko joxe kooku itam yàlla subhanahu wa taala dina ko fay comme kuy joxe azaka kon mbokk yi nañ gën a xolaat lu mel noonu waaye léeg-léeg ñun dañuy fekk loo xam ne jëfi àllaaxira la doon jëf joo xam ne tuyaaba ju réy nga ca ñu sàggan ba suñu pas-pas du sell dugal ci ay njissal dugal ci ay wane wu dugal ci ndamu ba tuyaaba jëng doon xaar wax dëgg yàlla duñ ko ci am mi ngi mel ne da ngay gis koo xam ne day fekk ko rafle mu jox ko yére mu sol waaye day bàyyi ba toog ci jotaay ki mu joxoon yére yi romb ko daal di nuyoo mu ne ko waaw yére ba mbaa jot na la yére bi mbaa ëppul bu ko defee nga ne ko waaw jot na ma de ëppul de boo jàllee mu wax ñi mu toogal ne moom kat dama koo gis mu rafle yére bi sax maa ko may kon léegi nag yàlla nekkatu ci waaw ndax yàlla dina woon ana aghna shurakaai ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu yàlla subhanahu wa taala nee na jëf ju ànd ak njistal dama cee suur dama cee doyal sëkk daane képp kuy jëf ne yàlla man ngay jëfal man yàlla te nga boole ci kaneen bëgg ku la tagg bëgg ku la naw bëgg ku la kañ nee na dama lay bàyyee tagg wa ak naw wa ak kañ ba boo ko ci amee rek yow jeex na mooy sa chance yowmal qiyaam amul dara luñ la ciy fayee kon loolu itam nañ ko gën bàyyi xel bu baax a baax ci suñuy taxawin moo taxoon am ñu bëree bëri ñu koy wax ne ku mel ne Fudayl ibn al-Ayyad dane tarkul amali li ajli nnaas huwa riyaa wal amalu li ajli nnaas huwa shirk wan najaatu alxalaasu minhuma nee na bu la nit ñi tee def lu baax nee na su boobaa njistal nga nee na bu la nit ñi taxee def lu baax nag nee na su boobaa doo njistaloo mais bokkaale nga kon yàlla nañ ci yàlla musal kon nga toog ci jotaay julli jot ñu kàbbar bëgg a julli wala ñuy liqaam ñooy la kaay julli nga ne duma julli ndax suma jullee dañ naan ma da ngay tiitaru rek nit ñee tax ngay julli kon su boobaa yow yaa ngi njistal ndax nit ñi ñoo la tee def lu baax wala ñëpp saraxe ñooy la kaay saraxe nga ne suma saraxee di ñi may xool dañ naan ba da ngay tiitaru kon su boobaa nit ñi ñoo tee nga def lu baax su boobaa loola ngistal la nit ñi saa yu ñu la tee def lu baax rek ngistal la mais suñ la taxee def lu baax muy ngay saraxe ngir nit ñi ne moo tabe ngay jàng alquran ngir nit ñi ne moo ragal yàlla wala moo neex paat ngay naafila ngir nit ñi naan moo ragal yàlla wala moo farlu ci jaamu su boobaa dañuy wax ne loola weesu na ngistal mais bokkaale la ndax yaa ngi fekk loo xam ne yàlla rek moo ko mënoon a contrôler muy jëf ji ndax baax na wala baaxul ndax sell na wala sellul nga ciy dugal nit mbokk yi kon nañ taxawandi foofu
yal na yàlla may ñu xol yu sell, yal na yàlla may ñu jëf yu sell, yal na yàlla may ñu jikko yu sell. kon foofu la ñuy tàggoog yéen ci seen chaîne YouTube bi nga xam ne mooy Yaatal Xeltu Yin. ñu leen di wax ne saa yu ngeen bëggee yónnee ay vidéo waxtaan wala njàngum xasida wala njàngum alquran wala lu mu mën a doon rek na ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 445 96 49 78 445 96 49 mbokk yi kon foofu la ñuy tàggoo di balu ñëpp àq di leen baal di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaam.